possibilité de partager ton écran. Voilà, can share simultaneously. C'est bon. Donc, Mor, c'est bon. Vous avez la parole. Bonne commencer. Merci beaucoup. Bonsoir tout le monde. Bon, aujourd'hui, je vais vous faire une petite exposé ou bien une présentation sur le cloud computing. Bon, avant tout, le travail, je l'ai fait à moitié. Bon, le reste, j'attendais à la fin pour que vous puissiez poser des questions, qu'on le fasse en aval, quoi, le dernière partie. Bon, je l'ai fait en diaporama avec PowerPoint. Attends que je commence. Bon, pour commencer, le cloud computing, communément appelé stockage de nuages. Le cloud, c'est la mise en disposition des ressources informatiques sur demande via Internet des services informatiques comme réseau, base de données, logiciels et stockage. Cela se présente sous la forme de machines virtuelles. C'est un domaine de l'informatique dans laquelle la puissance de calcul et le stockage sont gérés par des serveurs à distance à travers une infrastructure en place. Par exemple, ici, vous voyez que je l'ai illustré avec une image. Et tout à l'heure, je vous ai dit que c'est un stockage de nuages. Ça permet de stocker des données dont on pourrait y accéder à distance avec une connexion Internet, bien sûr. Ici, voilà l'architecture. Bon, amplement, on a ici le client qui fait une requête avec, bon, dans le cloud. Une fois ici, il aura des réponses à travers l'ensemble des ressources qui sont disponibles dans le cloud. En grosso modo, pour l'expliquer ainsi, bon, je peux dire que c'est ça. Ici, on a le Cloud Data Center Location 2. Ici, on a le Cloud Data Center Location 1. Une fois le client ici, il fait ses recherches. Supposons on est sur Internet, on tape, on est sur YouTube, on clique sur une vidéo, quelque chose comme ça. Le requête va se lancer directement ici sur, une fois arrivé ici, les données seront stockées ici dans la base de données, mais je voulais juste dire que pour avoir une réponse de requête, c'est forcément, il doit passer par là, par le stockage de nuages. Une fois ici, on a des machines qui permettent de traiter et des disques durs qui permettent aussi de stocker les données. En grosso modo. Ici, j'ai fait les différents types de cloud computing. On a le cloud public, private et hybride. Pour le public, les ressources du cloud public sont mutualisées, ce qui permet la plus grande flexibilité. Cette solution vous permet de maîtriser votre budget car la facturation est calculée précisément sur ce que vous consommez, sur vos instants. Bon, ce que je l'ai compris ici, bon, supposons supposons si une fois vous déployez votre site, par exemple, bon, le coût que vous allez payer là-bas, hein, ça doit être en proportion avec vos revenus. Supposons si vous inscrivez, bon, de payer 15 000 francs par fin du mois. Chaque mois, vous payez 15 000 francs. Si une fois dans le mois, bon, les choses ne sont pas passées comme vous le souhaitez, bon, si vous payez les 15 000 francs, bon, ça sera peut-être une perte. Mais si ce que vous payez est en aval, en proportion de vos gains, peut-être là, ça sera beaucoup plus important, d'après
ce que j'ai compris par là. Et pour le private aussi, dans le cloud private, les ressources sont dédiées. Cela permet d'assurer l'architecture de votre infrastructure et d'avoir des coûts plus prévisibles, car la facturation se fait par rapport aux machines hautes dont vous avez besoin et dans laquelle vous êtes libre de déployer les instances qu'il vous faut à tout moment. Là, je ne l'ai pas bien compris. Bon, j'ai essayé de faire des recherches là-dessus, mais ce que j'ai compris par là, je sais que dans le cloud, le travail est partagé parmi les instances, genre les requêtes. Supposons, moi et Ousseynou, on est sur la même base de données, ou bien, on est sur Google, on demande les mêmes requêtes. Dans cette base de données-là, les deux requêtes qui viennent, ça sera subdivisé ça sera subdivisé de façon beaucoup plus flexible. Je ne sais pas comment je pourrais être beaucoup plus explicite comme ça, mais ma compréhension reste là-dessus. Peut-être, après, au fil du temps, que vous posez des questions-réponses, peut-être on pourrait y apporter beaucoup plus de solutions. Ici, pour le cloud hybride, on a la solution du cloud hybride. Bon, c'est l'ensemble des deux, quoi, genre public et private. Ici, on a l'explication du serveur local. Si, mission du métier. L'ingénieur cloud community remplit plusieurs missions en live avec le stockage, le déploiement et la gestion des données situées dans les data centers. Un véritable spécialiste des algorithmes et de la programmation. Il faut que vous soyez fort en algo et en programmation. Ils interviennent pour sécuriser les données dématérialisées. Parmi les acteurs économiques du cloud computer, il existe 3 types de services. Parmi les services, on a le AS, Infrastructure as a Service. On a le PaaS, Platform as a Service. Et on a le SaaS. Le SaaS, c'est Software as a Service ou bien Logiciel as a Service. Ici, je l'ai illustré avec une image qui est l'explication du service de cloud. Tout ce que vous voyez en bleu, ce sont les tâches que l'ingénieur fera. Supposons si vous êtes un fournisseur de cloud, tout ce qui est représenté en bleu, c'est vous qui le faites. Traditionnellement, au début, ce sont les ingénieurs qui faisaient tout, de l'application jusqu'à network. Tout ce trajet, ce sont les ingénieurs qui le faisaient. Maintenant, quelques temps après, ils ont subdivisé ou bien donné l'accès de le faire de façon open en passant par le SaaS, PaaS et le SaaS. Le IaaS, le moitié du travail est géré par le fournisseur. Le reste, c'est le client qui le fera lui-même. Genre, si moi je suis développeur, je déploie mon site sur un hébergeur. Tout ce qui est gris, moi en tant que développeur, je peux gérer ça. Le reste, c'est le fournisseur de cloud qu'il fera. De même que ici, sur le PaaS, les tâches de l'ingénieur deviennent de plus en plus moins importantes. Je dirais pas moins important, mais c'est le client c'est le client qui fera les 1/3 ou bien les 2/3 du travail. De routine jusqu'à network, ce sont des tâches que le client, ou bien, que le client fera. Entre application et données, c'est le fournisseur de cloud qu'il gère. Une fois sur le SaaS, c'est le contraire de la traduction IT. Au début, c'était les fournisseurs de cloud qui géraient tout. Maintenant, avec le SaaS, le client peut faire tout ce qu'il veut, toutes les tâches de la programmation, de déploiement, assurer toutes les tâches, le client lui-même peut le faire.
Voilà pour les 3 grandes parties, le As, le Pass et le SAS. Il en reste aussi 2, FAC, et je sais pas, il y a FAC et FAC, ça se trouve entre SAS et Pass. Peut-être là aussi nous pourrions en revenir. Il y a aussi un autre simplificateur qui sera, bon, qui se placera entre Pass et SAS. Bon, là, je voulais aussi énumérer tout ce qui concerne, ou bien tout ce que vous devez savoir sur l'ingénieur cloud. Mais par contre, de temps, je n'ai pas pu terminer tout. C'est ce que me disait Ousseynou tout à l'heure. Je lui ai dit que je n'ai pas encore fini, mais bon, parce que tout ça, je l'ai fait aujourd'hui. Même la conclusion aussi, j'ai pas bon, j'ai pas touché aussi. En grosso modo, c'est ça. Bon, je sais que c'est un peu bref et pas trop clair, mais peut-être en posant des questions ou bien en discutant là-dessus, ça pourrait être beaucoup plus explicite ou beaucoup plus clair. En grosso modo, voilà, c'est ce que j'ai compris par là. Voilà, c'est ce que je vous ai présenté aussi concernant une petite mise au point sur le cloud computing. Donc, Maintenant, je sais pas merci. Bon, si... merci beaucoup, Amor, pour cette excellente présentation. Bon, ça montre que vous avez pris le temps de faire des recherches, même si vous n'avez pas pu terminer parce que, bon, nous, on avait oublié, par exemple, de donner le présentateur, je pense, jeudi, parce qu'on l'a donné tard. Donc, ça c'est compréhensif. Donc, bon, je laisse, par exemple, les gens qui sont là, les apprenants, tout le monde qui est là, de poser des questions ou bien d'apporter des contributions. Moi, bon, j'en ai beaucoup, hein. Après, je vais parler aussi. Les autres, si vous avez des questions ou des remarques, surtout, hein, le contenu, le format, tout. Allô? Oui, alors, comme vous ajouter question ou la lac, ou le monde Bon, il peut intervenir. Wow, on a continué. Non, beaucoup qui dire quelques aperçu après me poser mes questions. Voilà, pour rapport à l'exposé, bon, c'est bien puisque moi, je aussi, normalement, on exposé une semaine à l'avance, parce que gars, mon comme gars, il y a moi, je lancé la commentaire, c'est pas pu prendre le risque, quoi, parce que 2 jours, 3 jours, mon activité, pour me préparer exposé, vous parlez, non, biom dañ koy defaat quoi. Parce que cloud, c'est très quoi. large, quoi. Il y a beaucoup de choses. Voilà. Cloud, le métier à venir, quoi, en fait. Très bien, ce que vous avez en préparation, une voilà. semaine, exposé au bon riche. Voilà, parce que man dama doon xool ne gis bon di cloud company man xam def si ay recherche quoi si laa gis benn kii nii plateforme parce que dama gis Sonatel lancé benn genre kii nii formation c'était comment sax Amazon bi la Amazon Amazon waaye Amazon la voilà après ma dugg si laa gis léegi affaire cloud computing waaw loolu la kay mais est-ce que lii doon wax Sénégal parce que Sénégal on a du genre métier yi nii souvent gars yi jógee kaaw la ñuy gën a jël quoi gars yi nekk fii di ko jàng parce que du ñaax gars yi def ay formation courte durée pour nga am base mais après kooku bu génnee lu muy def moo tax ba ma joxee sujet bi ba ma laajee ñu expliquer si cloud computing ma yokk si question yi par rapport ak tey formation qualité bi boo bëggoon am Sénégal nooy def après soo bëggee intégrer marché bi ndax offre yi c'est am na quoi pour ku bëgg intégrer si marché bi quoi voilà à part ça moom lu mu si expliquer ma noonu laa joxoon comprendre tamit si cloud computing ok oui c'est important lu nga wax ni par exemple surtout partie qui nous tout ça partie demande mais il y a beaucoup de demandes hein, des demandes yu bari côté cloud parce que cloud c'est bon dafa large quoi parce que on part par exemple de DevOps par exemple auparavant DevOps wax def naa ko ci sujet yi mën nañ ci def ay recherche après par exemple tey bu ñu ñëwee cloud kii liste morge peut-être par exemple les providers ou bien les acteurs xam naa da nga ko fàtte mais là c'est très important comme Amazon Google Cloud Azure IBM Cloud donc c'est les différents acteurs qui sont sur le marché là c'est très important aujourd'hui boo amee certificat AWS parce que AWS am na certificat yu bëri quoi am na yoo xamante ni pour ñu def pour développeurs yi la am na yoo xamante ni pour manager yi la am na yoo xamante ni aussi pour ñu def réseau tout ça là quoi donc loolu c'est très important c'est les acteurs
donc Jacques surtout bu nekkee da nga certifié Azure wala Amazon AWS lañ koy wax quoi, Amazon Web Service boobu moom da ngay am avantage yu bëri sur le marché quoi, même bu nekkee nekk nga développeur am kii bi moom mooy yaa gën a mën a positionné koo xamante ni c'est juste il a son diplôme d'ingénieur développeur quoi. Donc c'est très important. Beneen bi côté demande aussi il y en a beaucoup quoi, parce que aujourd'hui il y a beaucoup d'entreprises yoo xamante ni seen ressources yu ñu am nii en place dañ ko bëgg yóbbu sur le cloud. Comme Mor lu mu waxee ci partie cloud privé public ouais, bu ñu nee cloud public ça veut dire que il est accessible via le réseau internet. Ça veut dire tey bu ñu nee benn site privé la mooy bu ma tapé xarala.com damay gis site bi. Léegi bu ñu nee cloud privé moom mooy lan tu l'utilises en interne, donc sa entreprise si boppam foofu nga koy utiliser, keneen mënu ci am accès en public. Cloud hybride mooy nga mixer les deux quoi, am nga partie publique am nga partie aussi privée. Donc c'est les différences entre les trois quoi. C'est très important aussi comprendre partie boobu parce que am na ay NAS, am na ay yenn outils comme Synology c'est un outil boo xamante ni mën nga am 3 terabytes wala 10 terabytes boo xamante ni comme stockage la mën nga utiliser en interne, xam ne du accessible publiquement quoi, yéen ñi nekk ci réseau bi rek ci réseau entreprise bi yéen a mën a partager ay services ay données quoi. Donc toujours aussi partie réseau lay nekk, partie toujours réseau quoi. Donc bu nekkee am ngay base réseau peut-être c'est un peu les gën a nekk gën a comprendre. Donc c'est très important et c'est très demandé parce que aujourd'hui bu nekkee développeur moom bon comme tout dev full stack ak yooyu, mais léegi dañuy wax DevOps, c'est-à-dire man je maîtrise la partie développement mais je maîtrise aussi la partie infrastructure, c'est-à-dire comment prendre mon application locale et le mettre en production sur un serveur distant. Wala nag ngay jëlee application nga yóbbu ko ci AWS mu accessible partout pour tout le monde. Même partie par exemple côté bi infrastructure as a service, plateforme as a service, comme bu ñu nee Amazon wala Azure wala Google yooyu c'est des infrastructures as a service parce que ñoom ils te donnent tout quoi, tout. Léegi bu ñu nee plateforme as a service mooy comme genre Digital Ocean ñun moom la ñuy utiliser quoi, ñun plateforme rek lañ soxla mais ñooy déployer suñu bopp application. Bu ñu nee nag software as a service mooy comme Google Drive, donc yow soxla woo déployer dara, créer compte ngay def léegi yow am nga accès ci tout quoi, soxla woo def dara quoi, doo gérer dara quoi. Amul maintenance, amul gestion sécurité, amul dara. Mais plateforme de service donc foofu moom dara yaa gérer sa application bi ndax mu ngi dox normal, ndax c'est rapide, ndax latence gis naa ko ci benn slide yi quoi. Latence c'est très important pour application performance. Latence moom mooy lan mooy tey nag ngay jëlee benn ressource point A yóbbu ko point B. Comme tey par exemple bu ma demandé site xarala.co combien de temps xarala moom lay def pour mën a générer données yi ma soxla jox ma ko. Par exemple bu ma demandé benn cours ID cours 10 xarala naka lay jógee point A ba jox ma ko, parce que comme suñu ñi ngi héberger suñu hébergement je pense fan la nekk Massachusetts, New York, je sais pas, Digital Ocean seen data center ban lañ héberger, mais normalement Amérique la nekk, mais léegi Amérique naka lay données jógee foofu ba agsi fii Sénégal. Plus moins nu mu gën a jegee rek gën quoi, parce que Amazon léegi am nañ data center yu nekk fële Afrique du Sud si Afrique, mais lu mu gën a jegee rek moom mooy gën parce que lay gën a gaaw parce que réseau moo demee noonu quoi. Donc c'est très important. Aussi Ousseynou, par rapport ak titre qualification des fois man du ma comprendre quoi, comme Romain lu wax mu ngi bind titre qualification bi ingénieur cloud computing. Xamuñu Sénégal ñu fii pour nga nekk ingénieur faut nga def des études académiques bac plus 5 pour nekk am titre ingénieur. Léegi ingénieur cloud computing tu es obligé de faire des études de 5 ans wala comme ça mu nga def benn formation AWS pour am titre ingénieur. Bon c'est juste voilà ingénieur c'est juste un nom quoi, parce que tey da ngay gis développeur sax dañ naan ingénieur, mais parce que bon c'est juste avoir les compétences qu'il faut ñu ne ingénieur cloud nu quoi, même sans titre universitaire wala titre école yow mën nga nekk ingénieur. Par exemple tey am na yenn développeurs yoo xam ne mën nañ leen wax ingénieur parce que ils maîtrisent tout l'art de génie logiciel quoi, donc loolu moom moo tax tey soxla woo ni par exemple da ngay jàng même en ingénieur sax ici fii ñoom voilà gis nga bon tey mën nga nekk certifié il te dit que foog nga fort en programmation wala ak waaw donc c'est très important partie bii nii mooy partie mission wala métier bi nga mën a def. Mën nga nekk par exemple ingénieur cloud spécialisé Amazon Web Service, am ñoo xam Amazon rek la ñuy def te c'est des ingénieurs cloud, am ñoo xamante ni Azure rek la ñuy def mooy Microsoft ak ay services am.
donc c'est très important aussi partie boobu quoi parce que dafa bëri ay données ci cloud par exemple man je pense ban partie la gën a liggéey partie web service donc par exemple créer ay microservices créer ay serverless tamit bon te mën nañ bokk sujet de recherche c'est très important mooy da ngay déployer sa application sans se soucier du serveur yow sa application doo ngay gérer lay fonctionner serveur bi provider moom moo koy gérer mooy xool ndax gaaw na wala gaawul mooy xool ndax aussi côté sécurité bi quoi serverless mooy sans service comme ça noonu sans serveur quoi. Oui, serverless c'est très important. moo tax cloud y a beaucoup de choses pourquoi c'est bon c'est mieux payant que développeur hein DevOps ñoom lañu gën a fay que développeur quoi te boo nekkee DevOps yaa ëpp lu ñu lay fay que développeur quoi parce que yow da ngay métier développement da ngay mën sécurité da ngay comprendre réseau comment ça fonctionne quoi toujours tamit écran noir le terminal amul ay interface graphique de non ay bash ngay def Linux YAML waaw yu langage yooyu ngay def SSH yooyu da ngay comprendre lépp plus ces commandes quoi tey parce que tey benn incendie majeur mën na am ci ces services yi voilà donc il faut que comprendre lu commande yi gaaw mën ko exécuter pour gérer vite fait quoi. Ok, c'est bien parce que moi je veux me tourner après vers les études concernant les données quoi. Ok, surtout mon si là beaucoup tourner après. Il y a une différence entre data science et ingénieur cloud. Ouais, ñaari métier différent là. C'est différent bokkuñ sax outil yi ñuy jàng quoi. Bu le traitement des données là. waaw ñoom traitement la ñuy def nettoyage exploitation utilise les données pour aider benn entreprise mu mën a générer ay revenus bu ñu nee kii nu mu tudd cloud moom c'est stockage moo ci ëpp côté stockage c'est très important côté serveur network aussi mooy réseau bi nu muy fonctionner côté boobu la quoi outils yi lañ leen di jox mais fee moom c'est autre chose. mais léegi waaw virtualisation bi mën nga ci ñëwaat genre parce que man je l'ai pas très bien compris. parce que man d'après genre nga subdiviser tâches yi. man à part loolu comprendre ma ko ci quoi virtualisation bi. waaw côté cloud wala. waaw cloud waaw parce que virtualisation mooy da ngay créer par exemple ay environnement simulé par exemple tey mën nga am environnement Linux réel boo nga daat koy exécuter ci sa machine normale mais mën nga ko tamit def ci environnement moom da nga koy simuler da nga am benn machine boo xamante ni machine bu mag lay nekk nga fay créer ay outils quoi ay yeneen machine ngay créer ay yeneen machine virtuelle mais du nekk machine réelle quoi donc loolu mooy grande différence bi léegi parce que souvent bu ñuy def kii nu mu tudd sax bu ñuy def DevOps dañuy kii dafa am par exemple l'architecture traditionnelle ak l'architecture par exemple bu ñuy def virtuelle léegi bu nekkee architecture traditionnelle la nii da ngay am système bi mooy le hardware mooy lan di sax en français mooy matériel bi da ngay am matériel bi am tamit operation système mooy kii nu mu tudd système d'exploitation après nga jël sa application def si mais nag bu nekkee ni da nga partir sur virtualisation da ngay am machine virtuelle bi mën nga amal sa hardware aussi mais mën nga am ay différentes machines mën nga am 5 machines ci benn machine kese 5 machines virtuelles ci benn machine donc c'est très important comme tey Mor nga am sa benn machine Windows nga installé ci Hyper-V wala am na benn virtual box ci virtual box boobu noonu nga def yeneen nga installé ci benn Linux nga wutaal benn virtual box def ci Windows nga am beneen def ci Mac donc c'est juste ça virtualisation mais waaw mais comprendre naa virtualisation boobu quoi mais est-ce qu'il y a une différence xam nga virtualisation bi genre ci cloud lay laal quoi parce que man parce que virtuel parce que xam nga lañ koy gën a di tëkkaleel comparé moom mooy conteneurs yi mooy système de containerisation mooy ay outils yi permettre nga mën a containeriser sa application conteneur dans la vie réelle moom mooy lan mooy dañuy jël ay box def ko ci benn camion bu mag wala ci benn conteneur léegi conteneur boobu nag bu ñëwee dañuy daaj box bu nekk te mën na am yeneen kees ci biir donc avec virtualisation par exemple la lañu doon def dañuy am par exemple 5 machine bu nekk ñu installé ci benn application comprendre nga bu baax léegi
bu nekkee nag conteneur yi lan la dañuy am par exemple benn conteneur même machine bi la mais dañuy am différentes applications 5 applications mën nañu ko si installer sans installer 5 systèmes donc loolu mooy différence mën nga am 5 applications sans am 5 systèmes donc loolu mooy grande différence entre virtualisation bu ñuy wax ci cloud bi nii ak système de containerisation conteneur ici mais c'est très important hein? C'est le domaine yoo xamante ne c'est très demandé quoi. En plus bëri instant bi il part sur ces bases quoi. Et bon pour en faire des formations le coût voilà bu nekkee certificat bon am na formation de base nag mooy formation waaw jar na ko formation de base moom mooy comprendre les réseaux network comment ça fonctionne réseau vraiment internet comment ça fonctionne te bu ma tapé xarala.co si Google qu'est-ce qui se passe derrière ban processus la ñuy def ba afficher une page xarala loolu c'est très important loolu mooy internet de base ensuite formation réseau ak sécurité aussi comprendre un peu de sécurité aussi nga xool ba xam yow fan ngay spécialisé woo quoi ba xam da ngay dem Amazon wala Azure selon par exemple job yi disponible quoi mën nga xool ne Azure c'est très demandé nga dem certificat Microsoft nga dem travailler tout ce qui est Microsoft quoi man Amazon lay def mu la ëpp lu may def certificat aussi Amazon laa bëgg a def léegi cours yi da ngay wut cours da ngay parce que am na entry level c'est-à-dire niveau de base premier niveau bi moom mooy njëkk a def certificat Amazon après am na beneen niveau aussi quoi ça dépend ba xam da ngay def niveau réseau wala niveau développement niveau développeur quoi donc parce que bu nekkee niveau réseau la ñoom ñooy gérer infrastructure bi bu nekkee niveau développement yow application bi ngay gérer quoi. côté application bi exécuté wu ci biir. parce que ba ma duggee Amazon xam nga Amazon mu nga def ay cours gratuits ba amee compte Amazon. voilà mais bu ma def les cours mais dama gis ñu laaj ma ay prérequis yoo xam ne def ma si benn. xam nga damaa def développement web directement. voilà jaaroon na académie du genre léegi nag prérequis bi def mu si woon benn. moo tax ma ne bon cloud computing pour def ko dina xaw a compliqué quoi. pour am non c'est pas très compliqué nag c'est juste base IT rek boo ko amee nii jeex na quoi mooy école première année yi deuxième année yi nii jàng loolu c'est pas compliqué ah benn gérard yi lañ la ko jàngal si benn 1 mois ou 2. léegi man su ma bëggoon def base bi léegi man yan plateforme yaa utiliser. base informatique na base moo gën a naqaree jàng dañuy xas école yi souvent mais ñoom ils sont bons si partie yooyu quoi. parce que apprendre conférence pratique ci plateforme yi moo gën a yomb que ngay def base souvent ci école yi wala ay gars yi comme ay Gérard genre yooyu noonu. ñoom genre yooyu noonu wala ay genre yooyu rek parce que c'est pas compliqué en fait ñoom ñoo lay wax par exemple tey lii mooy base yi yow comme boo duggee Amazon prérequis yi nga xool les prérequis bu nekk ba nga def recherche Google peut-être nga gis ay plateforme mais c'est très rare ah jàngale base c'est très rare aussi mën naa ko jox man def naa réseau 2 ans voilà ay cours yoo xam ça tourne autour de ça voilà am ñoom tamit def nañu réseau loolu tam mën a nekk parce que sécurité boo koy def da ngay def réseau de programmation boo def cloud aussi da ngay def réseau donc réseau moom c'est cool quoi. mais daal cloud moom genre c'est subdivisé à deux soit da ngay def réseau. soit da ngay def dev wala nga boole. non da ngay def réseau cloud da ngay def réseau par force la quoi dev tamit par force la dev yenn saa yi bu nekkee yow spécialiste réseau nga benn langage rek ngay jàng soit Ruby wala Python parce que dafa am yu bëri yoo xam da nga ko war a automatiser quoi. donc scripting langage foo nga mën a scripter quoi. dafa la ay bâche yooyu wax. programmation moom c'est indispensable ah. Ramon comme jàpp si cours quoi dégg naa am na ay cours réseau. voilà mais c'est très demandé hein c'est très bien payé aussi quoi. ok inchallah. c'est très bien payé donc nekk na métier boo xamante ne vraiment am na avenir ah. moo tax def moom souvent toujours dañ lay wax yow toujours plus tu es compétent plus tu gagnes mieux ta vie. ouais c'est ça. waaw parce que mu ngi nekk benn entreprise ñu bëgg recruter koo xam ne ingénieur cloud la fekk yow defoon nga ko nga gérer affaire yi quoi. virtualisation bi nga gérer toutes les données donc lu jar gars yi di recruter waat keneen quoi. ñu yokk ci salaire bi. waaw dañuy yokk salaire bi quoi bu dee Sénégal nag souvent bon duñ bëgg yokk salaire dañ lay bëgg kii rek bu dee Sénégal moom saa yi ñoo wut koo xam ne couteau de Suisse la ñuy soxla waaw couteau de Suisse la ñuy bëgg. couteau de Suisse daal la ñuy wut koo xamante ne il fait tout bëgg a fay benn prix koo xamante ni benn nit la quoi. mais c'est métier en cloud nii moom c'est. mais parce que bokk na ci métier yi gën a kii waa. mais cloud bon supposons comme tey yow d'après sa expérience. yan société ñoo koy gën a utiliser quoi genre ci ban domaine quoi genre cimenterie
wala ñi def média wala genre ci ban domaine naka genre fi la demande bi ëppee ici au pour nga Sénégal kii domaine précis parce que Sénégal lu ñu ëpp ñuy recruter ay cloud Orange lay nekk ak kii nii Atos yooyu mais entreprise ndaw yi peut être xamuñu valeur parce que ñoom plateforme de service nañu utiliser parce que comme li ma wax sànq dafa am infrastructure service boobu c'est juste application entreprise yoom dañuy am application full stack application boo xamante ni day am côté data côté data science data science day am tamit ay côté application mobile côté stockage côté ay analyse de données côté par exemple jël lecture de texte extrait texte ñoom ñoo ci ëpp parce que bu nekkee entreprise kii cimenterie wala yenn entreprise yu mag yu bëri ñoom tout ce qu'ils ont c'est en local en fait c'est privé private cloud lañu yor lépp seen données yëpp c'est en local quoi parce que c'est normal parce que ay algorithmes yu utiliser wala seen kii ñu tuddee sax lan lañ koy waxee ci kii industrie formule yi ñu utiliser voilà seen formule yi ñu utiliser c'est des formules yoo xamante ni boo benn entreprise sàccee rek day xam yow comment tu travailles donc loolu moom moo tax ñu si ëpp mais Sénégal c'est très rare parce que la mooy avantage bi boo certifié woon AWS am na ñu bëri en ligne sur LinkedIn ñoo xam dañuy seet gars yi soit nga nekk formateur c'est très bien payé par exemple li ñu lay fay par année mën nga par année fii Sénégal mën nga am ci benn mois parce que mën nga am benn formation boo xamante ni 500 euros par jour lañ lay fay mën nga def 10 jours donc 10 jours yi 5000 euros lay nekk donc 5000 euros mooy salaire ay 4000 3000 euros mooy salaire de base ingénieur développeur France donc voilà moo tax mën nga def ay formation mën nga tamit am ay entreprise yu la jël nga gérer leen seen partie cloud quoi parce que soxla woo ngay nekk biir entreprise mën nga nekk à distance juste da ngay am benn compte rek nga mën ko gérer moo tax souvent lu ñu wax gars yi fii dev yu bëri mooy il faut ngeen essayer marché international bi quoi mooy foog nga am dégg anglais mën ko bind mën ko wax mën ko lire donc c'est très important attaquer marché international parce que fii amuñu xaalis en fait man depuis presque 2 ans xaw ma liggéey ko ak Sénégal fii entreprise mooy liggéeyal koy c'est à l'international parce que ñoo gën a mën a fay voilà ñëpp xaalis quoi dev moom minimum boo amee yenn niveau yi nii rek yow moom minimum war ngay xeeb ay 800 000 1 million par mois parce que juste da ngay jéem a xoolee entreprise yu baax yu positionné wu yow tamit nga dox sa bopp valeur mooy nga créer loo xamante ni gars yi tey bu ñu gisee sa profil LinkedIn na kii waaja la quoi pas comme sénégalais yu bëri dugg di def ay sinab ak tey fii laa ree rek resto bi ay ndogu validé kenn xamul yooyu milité bi daal genre foog mu nekk voilà tout souvent foog nga nekk ci communauté bi quoi c'est très important mais buñ kiiwee cloud yi ma xool est-ce que man AWS est-ce que am naa xama jéem a xool Eurocentral boo mënee connecté woon sama AWS mën naa leen wan exemple comment il s'est présenté tout ça quoi xam ne yow di nga gis affaire yi di nga comprendre affaire yi quoi ça prend du temps wala pour beneen compte boo mujjee configurer gars yi validé wuñ ko mais compte yi ma yor fii c'est des entreprises quoi te xam nga conditions yi mooy loolu doo ko mën a share publiquement quoi mais c'est cool hein c'est des choses yoo xam ne c'est très intéressant ils font tout quoi tout parce que Amazon boo xoolee Amazon tey boo amoon problème soit état yu bëri état yi dootul fonctionner quoi même États-Unis parce que web bi ñi ëpp Amazon lañuy utiliser surtout grandes structures yu bëri ay banques yeeg yu bëri moo tey bu ñu paanoon moom dana bëri lu bëri doon dox même Facebook. même Alibaba te am nañ seen cloud ñoom aussi ñoom par défaut dañoo jëndoon au début dañoo jëndoon ay cloud yooyu mais plus ñuy dem plus ñu am xaalis ñu def seen cloud bopp léegi héberger interne lañ doon def mais léegi dañuy héberger yeneen application quoi seen cloud malheureusement ñun amuñu xaalis moo tax nag Sénégal amuñu xaalis ay Orange yi am xaalis yi duñu investir ci affaire yooyu Orange yi ñu doon utiliser rek duñu nangu investir ci affaire yooyu quoi mais Orange tey mënoon nañ normalement moom amul externe moom boppam rek lay gérer waaye Orange waaw amul externe amuñu kii héberger wala ñu ngi jël moom yeneen serveur lañu jël rek di ci héberger naan ñoom ñoo koy héberger dañuy sóob rek Orange dañuy sóob rek parce que bu nekkoon ñoom man gisaguma ay service vraiment fii Sénégal yoo xam am nañ capacité héberger certaines applications yoo xam ne ay 1 million d'utilisateurs 2 millions simultanément Orange gis nga rek bi Sénégal Académie bi gars yi def inscription yi ni meloon après daa am problème waaw gis nga Sénégal Académie après gars yi dañoo am problème quoi daal di no serveurs yi lim recevoir ci ay demandes loolu c'est pas très diable loolu c'est des trucs à gérer vite fait
tey bu nekkee da nga xam ne lii mooy utiliser nga utiliser les serverless utiliser benn fonction lu ñu naan function as a service les fonction boobu day exécuter wu rek bu kenn defee benn demande jeex na tàkk c'est programme géré parce que souvent nag gars yi duñ comprendre loolu dañuy yor benn code rek parce que côté même côté boobu c'est très important côté scalabilité parce que dafa am lu ñu naan scalabilité moom mooy lan mooy sa application di mën a traiter toutes les demandes quelle que soit la situation c'est-à-dire tey am nga 1000 utilisateurs application bi di marcher sans problème demain nga am 100 000 utilisateurs application dafa war a marcher sans problème comme Facebook. léegi nag scalabilité loolu mooy scalabilité quoi bokkul ak performance mooy gaawaayu rapidité exécution benn tâche yi quoi mais scalabilité mooy à chaque fois. Bon, c'est ce que je vous disais tout à l'heure parce que man, bon, je l'ai su quelque part, mais je n'avais pas compris carrément. Bon, man, pour moi, c'était la virtualisation. Genre, comme nga am benn tâche, tu vois, subdivisé peut-être benn 5 mégas bu war a dugg. Quoi, ay 1 méga, tu vois. waaw loolu bu ko mën na defee nekk. maak yow bu ñu duggandoowee yow di nga jël man ma jël benn problème. waaw Mais fil d'attente quoi. ñoo bokk 5 yi waa dina xaw a kii quoi. Kenn ku nekk day jàpp fii affaire yi. waaw loolu c'est très important. mooy temps de latence bi nga doon wax sax. mooy yoon yi par exemple tey boo ñëwee am na route kii nu mu tudd sax route publique ak APH li comme APH par exemple dañuy nekk ay rang tey boo ñëwee APH bi bu guichet bi feesee rek automatiquement da ngay dem ci beneen guichet bi loolu c'est la même chose ci application yi tey par exemple comme tey boo inscrire woon ci Xarala ñun dañ lay envoyer mail mais du yàq dara sa inscription da ngay cliquer bu nga continuer def li ngay def mais mail bi mi ngi dem en background parce que mail day jël temps bu bëri tey bu nekkoon defuñu loolu kon boo inscrire woo avant ngay jàll foog mail bi ñëw ba pare sa inscription doo koy valider wu mais da ngay inscrire ba dem mail bi jàll sa ginnaaw quoi donc loolu c'est très important moo utiliser ay tâches en background donc loolu aussi c'est des sujets intéressants quoi multi-threading te lii mooy ay sujets yu bëri la yoo xamante ne mën na leen permettre ngeen am yéen parce que développement nii kese écrire du code yomb na mais pour nga am benn niveau bi yenn yi foog nga comprendre certains détails quoi donc comprendre par exemple beaucoup de choses beaucoup d'outils ak beaucoup de notions pour mën a nekk un bon dev quoi pas seulement un dev simple boo xamante ne tey bu ñu jëlee benn booy formé ko ci HTML CSS JavaScript Python Django mu def la même chose mais concept yi boo xamee quel que soit le dev mën le devancer quoi donc c'est très important je pense Mor c'était bien donc on va essayer de voir pour semaine prochaine donc mën nañ def fii bu nekkee ñu disponible mën nañ def DevOps xam ne day nekk continuer comme présentation bi donc kan mooy volontaire fii ñu valider ko après avant ñu dem DevOps bi baax na quoi avant ñu terminer quoi ñu valider ko léegi. On a jël ok Jacques. DevOps semaine prochaine inchallah. Ok d'accord. Ok cool. Ok donc sama gars yi merci beaucoup et merci Mor pour le bon courage et continuer nga def recherche yi bu nekkee remarque ci slide yi mooy slide bi sax mooy utiliser moins de texte plus d'image ak booy présenter jaru ngay lire quoi jaru ngay lire mën nga utiliser image yu bëri yoo xam day expliquer quoi day expliquer données yi loolu c'est mieux quoi d'accord ak tam da nga fàtte présenter aussi début bi aussi quoi loolu ñaari remarque la woon mooy présenter woo beneen mooy da nga utiliser texte yu bëri à la place des images. Donc merci beaucoup et bonne soirée à tous. Ok, merci. Merci Mor. Merci aussi. Ok soxna. Da nga gaaw ñëw jël